salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi yéen ñi saxoon ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk seen xarit Mari Diop ñu ñëwaat suñu ay émission sunu yaakaar ni ñu baax di ko def ni ko ay taalibe yi Insa fas yéene séddoo ak yéen ay jukki ay jàngale si bible bi si linjil si lépp loo xam ne yonent yàlla Insa jàngale na ko digle na ko si li nga xam ne itamit ndaw ya mu tànnoon taalibe ya jàngale nañ ko digle nañ ko kon ñu nekk si téere bi nga xam ne moom la ñuy tuddee jëfi ndaw yi te muy tënk lépp loo xam ne xewoon na gannaaw bi nga xam ne almasi bi Insa yéeg na kaw asamaan mu jëf ay jëf yu rëy jaare ko ci ndawam yooyu mu tànnoon kon di leen wax ni seeni laaj mën ngeen ñu ko yónnee ci suñu numéro bi ngeen di gis am na WhatsApp ñu ko ñenn ñi baaxoo di def ñu gën a yaatal waxtaan wi ñu ci des bu la neexee it mën ngeen ko def ci ay commentaire ñu indi leen ci ay tontu kon tey dinañ dem ci suñu jukki juróom ci téereb jëfi ndaw ya ñu koy woowee Actes des Apôtres maanaam mu wax ci saara juróom tàmbali ci ay benn naka noonu nit ku tudd Ananias ànd ak Safira jabaram jaay làccub suuf mu dencal boppam benn cër sa njëg la ànd ci ak jabaram ba noppi mu indi cër ba ca des teg ko ci loxoy ndaw ya bi mu ko defee Pierre ne ko Ananias lu tax nga bàyyi seytaane dugg la ba fees sa xol ngay wor xel mu sell mi si li nga dencal sa bopp lenn si cër si njëg li bi mu jaragul ndax moomu loo ko woon te bi mu jaree ndax yilifoo woon njëg li lu tax nag nga fas ci sa xol def nii waruloo nit ñi waaye yàlla nga wor bi Ananias déggee baat yooyu mu daanu dee ñi ko dégg ñépp tiit ba ne nërëm ñoonu waxambaane ya jóg ñu sang ko yóbbu ko jébbal ko yàlla ñetti waxtu gannaaw ga jabaram dugg ci fekk xamul la fa xew Pierre daldi ni ko wax ma ndax lii mooy njëgu tool bi mu ne ko waaw lii la ci kaw loolu Pierre ne ko lu tax ngeen ànd di diingat xelum borom bi ñi denc woon sa jëkkër ñu ngi nii ci bunt bi te dinañu la yóbbu ca saasa mu daanu ciy tànkam dee bi waxambaane yi agsee nag ñu fekk ko mu faatu ñu yóbbu ko def ko ca wetu jëkkëram noonu tiitaange gu mag tàbbi ci mbooloom ñi gëm ñépp ak ñi ko dégg ñépp bi loolu amee ay kéemaan ak ay firnde yu bare di xew ci nit ñi jaare ko ci loxoy ndaw ya ñépp di booloo ci werandaa bu Suleymaan ci kër yàlla ga te kenn ci ña sa des ñeewantalul mbooloo ma ak ñoom waaye nit ñépp di leen màggal moona ay nit ñu gën a bare góor ak jigéen di gëm borom bi tey takk ci ñoom nit ñi indi ñu wopp mbaa ya sa mbedd ya teg leen fa ay lal yu ndaw ak ay leesu ay basang ngir bu Pierre di jaar doonte takkandeeram sax yiir ñenn ci ñoom te it nit ñu bare dajaloo jóge ca dëkk ya wër Yerusalem ñu indi ay jarag ak ñu ay rab yu bon jàpp te ñoom ñépp daldi wér booba saraxlakat bu mag ba jóg ak gàngooram gépp naan maanaam kuréelu saducéen ya ak ya fa dëkk kiñaan gu mag jàpp leen ba ñu jàpp ndaw ya tëj leen ca kaso waaye ci guddi malaakam borom bi ubbi buntu kaso ba génne leen ci biti naan dem leen taxaw sa kër yàlla ga te xamal nit ñi lépp li jëm ci dund gu wóor gi
bi ñu déggee loolu ñu dugg sa kër yàlla ga ci suba teel daldi waare. bi ñu koy def saraxakat bu mag ba ak gàngooram ñëw woolu kuréelu àttekat ya maanaam mbooleem njiiti bànni Israël gépp ñu yónnee ngir jëli ndaw ya ca kaso ba. waaye bi wattukat kër yàlla ga agsee ca kaso ba gisu leen fa. ñu daldi dellusi yégle ko ne fekk nanu kaso ba tëju bu wóor ak wattukat ya taxaw ca bunt ya. waaye bi ñu ko tijjee fekk ñu fa kenn ci biir. bi kilifa wattukatu kër yàlla ga ak saraxakat gu mag ya déggee loolu ñu daldi ci jaaxle lool. ñuy laajante fu lii du mujjee. noonu benn waay ñëw yëgal leen ne nit ñi ngeen tëjoon ñu ngi taxaw ci kër yàlla ga di jàngal nit ñi. ci kaw loolu kilifa ya ak wattukat ya dem jëli leen waaye boolewuñu ci fitna ngir ragal nit ñi sànni leen ay xeer. bi ñu leen di indi ñu dëj leen ci kanam mbooloo ma. saraxakat bu mag ba laaj leen ne leen ndax terewuñu leen ci lu wér ngeen waare ci tur woowu te fi mu ne dajal ngeen Yerusalem ak seeni waare rax ci dolli yéen a ngi ñuy fexe takkal deretu nit kooku. waaye Pierre ak ndaw ya ne leen déggal yàlla moo gën déggal nit. yàllay sunu maam dekkal na Yeesu mi ngeen boom ci wekku ko ca bant ba te yàlla yëkkati na ko ci ndeyjooram mu nekk buur ak musalkat ngir may bànni Israël rëccu ba mu baal leen seeni bàkkaar. seede nanu loolu ñun ak xel mu sell mi yàlla may ñi koy déggal. bi ñu déggee loolu ñu mer ba seen xol di dagg. ñu bëgg leena rey waaye amoon na fa nit ku tudd Gamaleel bokk ci tarixab pharisien ya di xutbakat bu tedd ci yoonu Muusa. mu jóg ca mbooloo ma santaane ñu génn leen tuuti. bi mu ko defee mu ne leen yéen mbokki Israël moytu leen li ngeen di def nit ñooñu ndaxte bu yàggul Tedaas jógoon na mbubboo daraja ba lu mat 400 nit takk ko ak moom. Tedaas moomu nag rayees na ko te ñi ko toppoon ñépp tasaaroo ba seen pexe naxas. gannaawam it Yuda mu Galile jóg sa jamono joo ñu doon bind waa réew ma mu jógloo nit ñu bare ñu ànd ak moom itamit dee na te ay nitam ñépp tasaaroo. léegi nag maa ngi leen di wax génn leen ci mbirub ñooñu te bàyyi leen ñu dem ndaxte bu seen pas mbaa seen jëf dee pexam nit dina yàqu waaye bu fekkee ne ndogalu yàlla la du ngeen ko mën a fànq ngir ragala jànkonte ak yàlla. bi mu waxee loolu ñu fekk ko ci xalaatam ñu woo ndaw ya daldi leen dóor ay yar tere leen ñu waxati dara ci turum Yeesu ba noppi bàyyi leen ñu dem. ndaw ya nag jóge ca kanam
kuréelu àttekat ya bég ci li leen yàlla jàppee ñu yegoo yenu toroxte ngir tur woowu noonu bés bu nekk ci kër yàlla ga ak ci kër ya duñu noppee jàngale ak a xamle xibaaru jàmm bi ne Yeesu mooy almasi bi mbokk yi Yeesu mooy almasi bi mooy li ñu jeexalee jukki wi mu nekk jukki wu xóot mën nañ ci jàngat yu bare ay kàddu ak ay jëf yu bare yu nit ñi daan def ak taxawaay yu nit ñi amoon jëmale ci ndaw yi waaye bi ci gën a ràññeeku bokk na ci nettali bi di Ananias ak Safira ñi nga xamante ni dañoo faatu gannaaw bi ñu jaayee seenu kër waaye dañoo njublang maanaam waxuñu dëgg ci li nga xamante ni moom moo xewoon te ci biir loolu nag yàlla dogaloon na ñoom ñaar ñëpp ñu faatu mu nekk lu ñu mën a waxtaanee lu bare waaye niñ koy baaxoo di def rek ku ci bëgg xóotal muy boobu wala beneen pàcc ci jukk bi mën ngeen ñu yónnee message ci suñu numéro bi am na WhatsApp ñu gën a xóotal ci boobu ak ci yeneen i laaj wala ci ay commentaire di leen jaajëfal bu baax a baax di sant yàlla te di leen gërëm ci seen teewlu na leen yàlla sàmm te barke leen jërë ngeen jëf